Yow ku yabaté nga way dina jox ci yow yabaté bu bëggé dé man xalé bi dina la lén bo mo yéwaté
sa dom dina la ko def dama rek wagar wagar ni meni melu ba ani bi xamone ni ngay mel bama jubé la lay fajj nga dadi be fa fa yalla ngeu bi ken waxa ko tunde ki ci rew mi moy sen commandant.